assalamualaikum mari musuninko serika kamu gano serika kongano wali kata kaya kadi kaya kati ono lolo duna timba kakin kena sahili bambu kunga afriko po europe azi oceana amerik kaya kikana ablai kamara akingin koordinatori soli jike po ntv lenki ndo male li kata kadi masalangi kata kena kata lenki kadi fumbe kata nkata yakare ntilifande yakare nkatundenga yakare nkakle wutenga yakare nkarindenga aga gobo makanyi yake kama yo xaragna ni o ganaro masalan ko no mo gado fo kha ko fu mbega tankati yugo ko kha ya xaru ko gayno parce que warante yana o ga ya xaru ko mbane ko ngo igati ni ya xaren ko to orka yugo khayno nga len ko tanga i khalen ko takke yonkin toki do yoxu mbaten kesu nako kesu kiteti manne agriti manne mana manne ni ya len ko takke ya xaru ko len ko takke gabe yonkin ga tokni yoxu nga wala yugo kha yonkin ga tokni yoxu nga o ku ngo ona so ko ngo a gagnana mo xombe donc ma remun ka karanga parce que angati yoxu andako anti yakhare ado remme yugo ado remme ande sumpun ko ande khabilan ka ko yo me khara kanay yo ngani khalen ko takke kallu yo ngani ñana len ko takke anani anti an yoxu no xonga añana debem palya ta khalle ma xun no xo wala sa xem pa be yimme ka banu ko no xo wala ta khalle ma xu walla ga kube len ko yaxaru kube ge yu futte ndeber ni iga gilli fajiri nga iga telle golnyal ko takke yo crossing de bege deber rek oytu len ko takke yirgi no xon kuna crossing de nga deber fumbe telma kanin no xondo bulung nga fumbe yonki nga toke am pour tampile kata tanci ke hadama reme angana yugun ka kafe atang ka tankar geme agabo agabo est ce que len ko takke ogo bugguti kilube len ko takke ogo me sugandi es ya khare ada yugo sire sugandi es yugo nka ada ya khare sire sugandi mais est ce que khadi o saran ko ngena mo xombe re ñugo ni saran trindi nan ta danga ya khare murinde wala ngina ya khare ya khare murinde nga est ce que o mo franti le no kunya wala ha on prend de continuer o yimeno ya khare ciirugo o mati kube ga di ya khare muru yime duru gadu muru mena khanga imanya bawano gabeli fayle ko takki fa bireni me khamma yogoni khaso me khamma o ku yogoni yan khaso ya yogoni kha odian jota yi fa djepi ki sumoru ngalla donc afo surunge me afo mayantenge me o rekrosu kuna ku yakharu lenki duna anga walle gatini yakhare nga i katana jogi wala na yakhare laga nandaga manga da haklem pay kompen do nga wala nga da haklem pay ta khalle ma ko noko wala nga da kha yak haklem pay dingira dantantu noko ma golnyan kani noko nga ma kallen na lan ko nga maltraitance tubab ni nga ko mo xombe fam battu fam alseré fam harcelé fam battu maltraité fam tué donc manenu ku nyalen ko takki a gabolen ko takki donc o japané yoku ke karanya al khali bogo de kebe krosi ken netan afoga be len ko takke o yimen duru yanu me wala wala toy me mulla boneke afoga be woni me futun do ya khare nya o gana me futun do ya khare ndoygo meygo dara me futu ya khare o gana me futu ya khare ngena kete wala nkapale makena kita me ya khare keni conditioning ko condition ko numane ay tanga kata anga ni ngutu monogami ken ngoni mane mbaran to kana mbax fifi la nte wankandi ni nte sorene donc ya xare ke afo gabe akiten taxarono ka ke gollu nga fo gabe len ko takke anke ñugo anyam pran sikel kesu anke kha ya xare pran pro ya xare ndarja ay sigi mo xon dari mo xon nga atiman ka ala gar timan mo xon be ya xare anke ñugo nari anati oké nduganda anati sito encore lo kutane no bonu ku gañana lo kubé nti ñana am pa bankan noko anan dingira ñawtu parce que il faut qu'on a o xaram mo xunuku ado tuwanuku ina pranta o dina pranta masala ke xamma est ce que adaga yi mi mi nanti ya xare len ko takke anan pranta wutu anga wala nqabila noko nga wala anan pranta telia xaram pranta yana mi xamma dingira kusu yame no xolen ko takke mais ori yikuna ku kallu be ga deberni ku katundu be ga deberni ma ku torani be ga deberni ya xaru afo gabe ante deberni kan no xol
est ce que kuube len ko takke iga bugi kani noho len ko takke iga yahare wutu ida daga ida appartement wutu wala idi kanguti idi daga sa xen tima xano faben tima xano nga xoxone yugon tima xa wala xoxone yahare tima xano i fili baran no nga idi remu parce que setané tan de pen setané lo kuntu allah yi godo yahare wala len ko takke kiyeke mo soro nyaangi nat ah ma sha allah ku kunduku i couple nga amenté mais wuro nga namu ko nanti bané kara bané ndé bané kara est ce len ko takke khirsu ga ni kara len ko takke i gani soupu ken ko len ko takke i gani khabila ken ko len ko takke katunde katel katunde diginté ñana wala khal lakhran khannu yogoni oy ko ngomé parce que lakhran khannu yogona ndako serendanga angad kat wala ngar kare en poste so ni ko ndiga mi ene ken nga yo yu ko ngi gamino ko inati digamu yogoni Allah kara remment mulla saraga ko ngida angar gumalle am pasangar ko diga kan ko ngada donc hadama remesu anda du doro hadama remesu anda du respecte sara ni chara sara ndi xare ke khasara donc ambute ngo bugo ma kha ya xare falle bonon ci anyan sugandi anga wutu angar ni alhalabe man dañuy kitti siré man dañuy kitti bouré man dañuy len ko tak ay ta siré wala ta ta bouré mais agnandou woutou angade woutou angade rit so ta ndir tam pa banka wala ndirti agni ko kompé ngam ande dingira woutou ke ñaxaré katta fo su ñana ambuté nga katta fako fako faka e droko to maka ke ñaxaré ba xa falé bonondi angana falé bonondi agni nga xafil li xa e siré maka té gubudonti téwéné téyénenti téwéné mais ma xawara remungo xoro waxati mbé igéré gu jëppé famini bawo oy mi ci dangati o ti lemi nga ak jëppé digamu ni sinom pili rek so ni ko digami tang fo ñaan lemi nga day xoron lemi nga fo mu ku lemi na xu nga day xoron donc lemu nu ku len ko te ke ñaan ni ñaan sax surtout len ko takke gabey tu ni len ko takke ngéré me amin doro amin yakund me remme ke man ni ñaga baranga man ni ñaga agama talongo katang est ce que ande saxi ke angay saxi ke yaramu xombe angay sakke maltraiter mo ko mangay kebe ko sona o ko mo soni ko ndiga diga mo waxat inati remedo sara ganayme rem fabedo fabedo yakke ganayme remem franti iraq krone iraq remem franti iraq krone c'est vrai remem franti iraq krone mais diga kanu ko ante kamana ga trinkan yogoni i garanti du contrôler ni bakay na rek donc ku nga kafi len ko takke foni len ko takke e khagade kube sukolen ko takki alle andike linketa anga digamu ko ngada aga asonno mem bononin anga kat kalle ni meru nanu yugondi yakun kari yakhrun khadi ki nani kari kesu hadama reme control gantanga anga ranta du tangana anga ranta du ragana askitena oro ko rosi khadi kunchu no kholen ko takki igantin len ko gor ko mo me igane faban kanu ko no kholen ko takki e gabe gemiya mais ya xaru ngeten ay tagana katta khadi gida nya khare gida nyugu kanu kuno ko anke ma xambaane angil la ngatele gida wad gida nya xaru bang ma xanya ngatele wad gida nya xaru bang mais nga sama gida nya khare ki anga wala ga bakka ngatele wad gida nyugo bang e andam parata masalanga sare khare ki daga masalam ko be sare khare ki gana kura da fabe ki kura ma kura dang am danga da gundalem kiani iga ko mi gati na khada kharra mun qanun du me gili galem na khu khada kharra mun qaqlun kini me gili galem na khu iga ti remu ku len ko takki yi khaqlun kini me gili tukun na khu yi khan yu kini me gili tukun na khu khama takhandi de dina kha khami fu ngondi me len ko takki fi dantanto yi len ko takki saranu ku ndakor len ko takki remu ku girañu ko ku wala gida khoro yakharu ko wala khokon yakharu ira metel ngondi ni ga meru ni kitte mais kesu saranu ku kha yi khafot ne mais lokutana khaye ku yakharu be khalen ko takki igi sembe mbagani no wurundo ke yigo nga tele golnya yakhare nga tele golnya kani nema ko nga emission nogo nema ko maslang nogo sere gabe khadalla ko kharbi sa akhay ay ko ngini soro ko yampu ngin khakle soro khar ko nginda mati nyampu ngi khakle ndira yokono ke oga ke jamane be no khalen ko takki ke fajiri nke nyakke nga abaka khas fajiri su abaka 6h30 7h ana wotungutu parce que bo bono 7h 7h30 ana pranta ngina gonya lekhnga kenkite mane berake aga berake be debatina donc angana ro karapit angana karapit wala angana tatani kutu wala angana bisnu kutu
anga de kame hada bare men yano gonchu tanche ge ma tanke be ke so suni ya khare iga tele gulnya kan choro fono no ravita ino kanu kuno khonga fajira nga na gira nuku ya khara wali gatele marché de poisson nga sakanu kubele iga tele nyexe wuti yantel no kubega gatele legimuti ya kharu nyan yido ku yuguani ku moto jakarta ni bi xamma yido ku yuguani men yini ku auto ni no kholen ko takke iga tele marchandise wuti da gadi mais i xana xolen ko takke i xa tangadon timax e sorgon nen timax anke ñi go anka ta ñakke nga anka ta tunci ni kata woto wutir xegna ku be xallu ngant bakka falle fane ku be xallu nga bakka fane ko ku xawron ko inda daga ini autonomiano ko agresseur ni nga i agressan ni mo xonna besu yogoni nañi autonomi ko nga yogoni kille ñani agrata xedi rek sakati waxati ni yeleng ko takke mu leng xati ado kube ga gilli gilli fane ado kam khaxo nga xati ado yank waxati parce que gabe xale kube xaga tel golnya yi xale ko takke beranga gilo mo xombe dingirani be ga taxone len ko takke an ni na len ko takke ya xane gabe len ko takke ndaro ni kari no xo wallahi parce que taxal ma aswi kentu dakar kube taxuna an nga xatu yogonu wala 10 heures ñani garu ni kan ikine ni tanta foko ikine ni mandi wari gawa parce que gi wutu idi ñi ga golnya nga kine ni xaytu kebe gi ma xana bure iran tanyana igama yakku ngari ga dangol nya location nga xoto kurangere jingere lemu donc onda gi no ngodi gamu no xade kube len ko takke alla gada no way ngi de ga tunga nga idi yakku to xere yi de ga tunga nga anke nga tunga nga sino kargi yogoni mi sino tammi ori yogoni wori xarbi salem ko takke fa tunga nga irel lagarin tunga irel lagarin to ifa kere idega ma sino tammi yogoni ma sino tammi do korma fumbe ga di manka tampile sine kenyan to hida yigun ko rir kharsa andi kharen to ko ado len ja khaku anga katta naburi su khayni katta kenya khare anga katta fetu fatade su katta kadna khare anga katta biradu su khayni katta ya khare kenya khare len ko takke a xammi nga fo len ko takke aga feti kenchu a xammi na nya khaya khuna na khato ande chance ki te kenya khare amase ogoro mo xirsu nga ko mo ko ma seri yangoro ko mo ko be iti gondo ya xare khasu tumi anta donc o ya kunyu gu khalen ko takke o yi kha khalele tindini ado ya xaru ko parce que ya xaru ngi ma falle iga muñi ni ko mo ngor ko mo ko be tan na buri fe aga kat ya xare taxundi ni fe fota de fe biradi fe mais ya xare len ko takke a xammi ngi go nga a xaju ngi go nga a karanga donc il faut qu'on a masala kenka ono khakulul tikenka onan tax ono khakulu kinime o kata kan ko lumoni mo parce que xar nga be compé no xolim ko takke ay wunu ay ya xanji nga serenta tunu mais yogone ay bakati fate nga ay bakati giyanga an tunu pay nante ke xaray tora ay tampier anani ka du ko kube adiga mi xamma ima tora ki ima tampier ki ne mais xammi xammi anay yogone wori il faut ton su daga i xaq len su daga yogone ni ne tan xarandi ganay diga mu ni xaq len daga yi taxar ka fi maslang no xol sax donc kuncu len ko takke ono xakle to ko nga ona cimme ku ka xamal len ko takke fu mbogo de mana yo ko mbokuy gali ngono mo xombe parce que igati harcèlement nan daga nanti ya xaru katunde anga seren katta ana nyama gumari yo ken ka fi ku nya xaru be xale ko diga wun yo ko kompen no ko nga inte xen kare wuro xen ko fe ga fakk xaklu ma deje donc ken yugo yugo ki xali mu fe anga tunga nga anga tu amakaayit kita anga risu antakaayit len ay len ko mo tanti len mais len ko toranda nga donc on a yugo ko i xana ci me ken kara len ko takke ina fay ku ya xadu ga kay c'est la gnaay len ko takke moy ñi ma wara wara fogu bet de bari i kor dini mais idi yaq ngoti li tinto du karang yo i gëri tinto di karanga alla ne noy ñi ngi danga ma ku ya xadu len ko takke ga jira kita ma len ko te ya xadu ke nga tinte war joxum plé parce que ci soro nga nak fi war joxum me wala i gëna me wërsu fi ni nga nono donc wana ken qasima wakati fere ya xare tudu o bugu ya xare ya nga ko mo xombe ite angal yugo suwori aga taxi xawancu naxa agi gigi men katta agi xanne ngutu kam c'est parce que ya xaram ko tayar ma fallek anga yugo walen ko takke i sanche de wuro ndoki anga rori fakkan yani ya ngere wolo ko su i do degana li nga ngatu nu nanti keego alhamdullilah mais alhamdullilah ke afugo be c'est parce que falla sirene akalla afalla sirene agar kebe to xifalle ke na xaq len de jant ama toro ama tampinte
yo pour na wasi diga mo gilon tan auto do kan likata khaya wana fere ya kharu ko oni sutra o ga diga kan ko be ko odina khaw diga ro nomé oni respecte ya kharu ko kha mo gari wakati na masala fu mega tankata yigo khalen ko take khakka be ga makha aga tankate ya kharen karan me len ko ta goddiga ma ya kharu ko be gi toron gi tampindi ni na to kanino ma bolongu ma takhalle ma gonyalle khanu ko ko goyal lekhunu ko xaka de ogor ko mo xombe ku nyaxaru tan xayno nga len ko ta patron ko patron ko ay profiter ni ya yo ya xare nga be xakuru ken xama li bara digamun anga wala yogoni li wala ma wuce ngena dalani ina jeppi digamun wala sere bané gana wakili aga digamu ku tun kharabu gina digamu or que gili iti doren xayyan tagene ina pran digamun gili soro fono ko ku nyam prati digamu ina kata doron taxundo respect kita goyal kan no xum donc maremu wa xa kuñi ni xadi ya xantana xa xibaane kan sumpu baane ke xati baane ke ngena black camera ti soni jike point xonga war ko xada nga rek ku beguma abonner xana fere nga xana abonner xana xana xanu ki tindromu kantana ngena video ke xanu ki tindromu kan na ke ba kam wa gas ken kam anati nga ma xanu xa ki tindrom be ga yankal wuredo anati en quatre safanina katana xannesu anya français anglais allemand anya espagnol nga en katana arabien xa asafa anya soni kan kan ni ma asafa donc ndaxa kuñi ngati xada assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh